Ya Allah, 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 ya Allah
fajir dafa am lolu motax bané hafizani hasamani najjani allamani man bil huda najjani ben xaraf wu ci nek mana don ci aw masque masque yi ñi tak ni dafa am masque inter protection bi nga am ci masque bi zahiran man nga am ci xaraf ku tedd ci batinan deugul la lolu amul weddi ndax ko weddi yaq su do gis ko la defal su mo beugé xar mbir ñaar xaka bi la jël lolu da di xar ñaar buma séné lu doono lu bën bën ma bëgg fa ci bobu bën bën baawu bamba lay faté bobu bën bën suma séné buntu bu tejju ma bëgg ubbi bobu buntu mi mum turam lay ubbé bobu buntu suma séné lu taxaw ma bëgg lolu tok ak déram lay jël lolu da di tok naka non lenen lu mo meuna do ben arafam def ma cey doy da mo amé kun fa yop jere jeuf serigne touba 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 ak ay deug bobu dem mom ay loy nat la ci jox deug la.